ba ci fëgg la ba ci fëgg la laa la wax ba ci fëgg la. fëgg la damay wax si moom non xamul damay wax si moom. dëgg la man fëgg la sama grand la. sa lépp la wallaahi yow Baye Ndiaye yow ma dund ak fëgg la barke alxuraani karim moom kese moo ñu déplacé wu ñëw sama gaale fekk ma toog man a xaadar mu ne ma Siteu dama bëgg a dem Belgique dafa am ku ma ne dafa bëgg yow la taamu pour ma ànd ak yow. ndeysaan. ma ne ko fëgg la yow doo ma ñaan dara ma bañ ko. ndeysaan. mu ñëw ma ànd ak xaadar ki ma tuddee sama doom boobu maa ngi dëkk ak moom. boobu xaadar laa dëkk loolu li tax ma tuddee sama doom di xaadar. boobu aw ma sax 1000 francs mu mun a. xam nga waaw bu fekkee lépp xam nañ lépp tooy. nga fat ma ñëw ba ci xaadar mu expliqué ko ma ne ko grand bi ne dafa bëgg a yóbbu Belgique dafa am ñoo xam ne dañ fa bëgg a def spectacle. te Baye Ndiaye bi ma ànd ak fëgg la jour boobu noonu bi ma ànd ak moom dem Belgique jour boobu laa gën a am lu ma métti. mais damaa am lu ma neexaat ndax jëmmam laaj ko dañoo dem Belgique ñu dem Belgique mu yóbbu ma voyage boobu te voyage boobu noonu kii def voyage bi moom comprendre man comprendre ma te ki ko doon def da ko doon def pour jaay visa yi. est-ce rek. mu utiliser suñu tour ñu dem ba Belgique laaj ko bi ñu demee Belgique bi waa ji waxee bu ñu wàccee si aéroport bi gaan bi njëkk a taxaw di encaissé ñi nga xam ne ñoo waroon a ñëwaat. gaan bi mu war a encaissé xaalisam matul mu koy woo mu dégg wax ji ma ne ko gaan la mu ne ma noo kii xaalis laa ko war a jox ma ne ko loo ko war a joxe ma ne ko ñun ñoo la fi indi ñun bëri ñun ñoo la fi indi yaa ngi gaan bi di wax ma ne ko xaalis bi ñu ko war a jox teg ko sama loxo lu boobu xaalisam matul mu naan ko da koy delloo ma ne ko tegal xaalis sama loxo si biir aéroport gaa yëpp taxaw maa ngi sa xaalis ma ne ko da ngay dem gaan bi ko doon jéem a tëggu ma ne ko boo laalee kii dama lay rey fii gaan bi fële wala mu dugal ko tere laa ko dugal mu dem jour boobu ñu téye ñu si biir aéroport bi mu dund ak moom loo xamante ne xam lu ma la mu nekk sama grand boo xamante ne ma jaar ak moom foo xamante ne est-ce que dara mosul ñaaw jour bu ñu njëkkee ñëw Amérique bokk naa si ñu njëkk a dem foofu seeti ko jël ko yóbbu ko ba sama état Californie en Connecticut mais dibi boobu déggante waatuñu yooyu yëpp amatul te maanaam tey mën nga di am sa rakk nit ñi ne la diw wootu la rek nga jàppal ko man fëgg la li ma defal ak fi ma jaar ak moom yow sax jaaruma fa ak yow jaaruma fa ak keneen ak keneen ak keneen fëgg la man ay sama ranking man ak ñoom Ama Baldé Abou Niasse bi xam nañu baax bu ñu demee bay coow booy Pikine yooyu noonu mun naa la ne jëmmam moo tax. ñoo am combat ba xamante ne ay nit ay paase. kon tey bu ma demee ba tollu fii maanaam affaire boo xam ne ñu ngi leen di suñu diggante ma xool Daouda Sandwich mu mel ak man Daouda Sandwich su may bëree day xaaru. wallaahi bu problème amee daf may woo téléphone ne ma Siteu maa dara métti ma ne ko Daouda dara métti wu. wallaahi waaw léegi bu ma xoolee kooku man damaa mën a bañ mën a bañ foofu sama papa la wala leneen ni ko nees doonee yow mi nga xamee sama nawle la sax mën naa la yow bàyyi noonu la ko doonee mais maanaam gis nga nit li nga moom da war a ko béy ab dara parce que man xamuma ku dul ñoom man tey bu ma egsee ba fii ñi ma amoon dégg ma ñàkk leen tey ak lu mu daam du ma saf xaw ma dégg li ma kon tey ñun dañoo war a jàppal jël suñu gox yëkkati ko c'est-à-dire nga jël suñu rax jàngal leen mental yoo xamante ne ñoom ñu teel a comprendre seen dund xam ne pour ñu jaar fii il faut ñu ñëw suñu wax ni comme ni ñu doon defee tey Baye Ndiaye yow ñu dañoo dem ci benn champion dem di koy laaj nan la ñuy def ba doon champion nan la ñuy def ba am tànk nan la ñuy def ba am size mais loolu est-ce que ñun amati nañ ko suñu rax yi ñu moto ko fon yi waaw léegi ñun suñu raxee ñoom ñooy xaar pour ñu ñëw wax ak ñoom déedéet te boo soxlaa yaay dem si ki nga xam ne moo la ëpp expérience di wax ak ñoom ñun foofu lañ jaar ak ñoom fëgg la foofu lañ jaar ak ñoom mais foofu lañ jaar ay super étoile Matar Gueye ba ma nekkee fii léegi mosuma ma dégg téléphone te saa yu may bëre Baye Ndiaye xaalis bu dul jeex lay jël di nga si combat man kay xam naa si dara te man dama ci xam dara te pourtant waxuma ko ndeysaan. waaw mais kon lan moo war a ñu war a mën a ñaawoo ñun suñu biir. dara jaru dara barke alxuraan du succès du alal. booy defar nga lépp booy defar nga lépp. wallaahi xasin defar nga lépp waaw ñun ñëpp dañoo war a jàppoo doolante xaw ma dégg nga ko parce que loolu mooy tax Baye Ndiaye ñun lu ñu am man dama gëm ne man suba succès bi barke ma am man damay toog man est-ce que yàlla du ma jël sax. booy bu naa sa micro bi doo ko tëj ngir yàlla booy. man doo tëj sa micro bi. parce que dara jaru da ngay nekk si àdduna yaa ngi pese di yëg mais amul la nekk si biir xol. bu la am lu ma la. man ku ma xeeb rek ku ma xeeb. booy wax ji am na solo quoi wax ji am na solo. ku ma xeeb sama àdduna nit bi ma taamu di ànd ak moom moo tax nga xeeb ma man mosuma def lu ñaaw mosuma ko wax mosuma ko jéem samay xarit yëpp a ngi nii leen daal la ma nit ñi xamee mooy sama xarit di xeex may xeex. jamono ji weesu naa loolu
loolu la ma ñëpp xamee bu ma sama xarit dara lu ko métti kon tey ñun duñ demee ba nekk nii tey ñu nekk ay booy di ñafe boobu mënuñu dara Abdou Seck mii dañ doon ànd duñu am lu ñu lekk barke alxuraan day sacrifice boobam fexe ba ñun ñu lekk Abou Niasse gi nii Boulala gi nii Koulifaye gi nii duñu ma bàyyi nga fen est-ce que dégg nga ma mais dañoo xam ne moom mission foofu la ko mënee kon tey bu ñu demee bàyyi si fii tey lan caat li may wax lu am solo lu may dal njëkki waay barke am bu ñu yeb nag caat fii say papa laaj bi neex na bëri na day yeggali day ay kii ay papa ay caat boy dafa nga yeb nag caat dama nga lekk nga bàyyi caat nañu loolu boo ne kii ma dama bi bàyyi su la gars yi ñaanal yow yaa nga xool moom ñu la lay wax man samay xarit lay wax Caatu Fora s'il te plaît gars yi nan laal kër du jour samay gaan ñi ma foog Coly na kaay laal kër du jour ndax laa fi gën a am doole ñu bañ koo signalé yéen ñi laal ko kër du jour laal leen kër du jour Yamal caat caatu Fora di nga yéex am ñaanu grand frère yow Caatu caat di nga yéex am ñaanu grand frère du baax yow ñaar bi ñuy ñaar su yeggee du baax yow Caatu Fora Coly may ma tuuti gars yi nañ laal kër orange bi ndax laa fi gën a am doole waaye caat mi bàyyi leen ko rek kii léegi mun na mu voilà waaw ma ne caat léegi sa grand bu ñuul mooy wax ak yow Coly yaa may dégg na gars yi laal kër orange bi na gars yi laal kër orange bi ndax laa fi gën a am doole gën a Coly Diamaguène moo war a dàq ci at laa bi sama laaj bi da nga yem wala ñu tàgg ko léegi parce que di fa daje dëkk fa si gox bu ndaw boobu moo raar Njaay barke Seydina Mohamed fii Njaay xoolal suñu rakk yi maanaam boo xoolee seen bind nga xool booy taxawaay bi ñu am te booy amaguñu expérience si làmb gëm seen bopp mais lan ana base bi war a nekk si ñoom base bi ana mu base boobu ñun ñoo koy def ko dul ñun ñoom mën a def si ñoom te ñoom en tant que jegewuñu ñun mënuñu def loolu dëgg la amul benn xale bu nekk Diamaguène boo xamante ne mën nga ne Siteu dundul ak man lu rafet man xale naa gën a fonk parce que yow parce que loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal gis dëgg la fils xale mu nekk loo xam ne loo ko lebal loolu lay fay man xale bu moom sax xam nga nekk xale am naa temps jox naa la ko wallaahi man damay ànd ak ay nit sax dem arrêt jag saa mais damay def 2 heures de temps si yoon parce que man yàqamtu ma ku ma woo mun naa la waaw léegi nag bu ma demee man am na ñoo xam ne ay talibé dafa bëgg programme dafa bëgg ay talibé dafa bëgg ay xew xam lu ma la parce que yow ñi lay bëggee chaque jour loolu lañ am dëgg la njaay level boobu dem naa ba bàyyi ko dëgg la fils waaw léegi lépp loo gis temps la parce que nit ñi boo leen bëggee dafa am loo leen di jox ñoom tamit leneen da nga leen di yëg ñu yëg la kii yi gën a ndaw la bu xewlee yow boo amee jot da nga war a dem loolu noonu waaw léegi dem naa ba yooyu yëpp yàlla teggil ma ko pour nga gis ma may dox si mbedd sax problème la xanaa kay ñëw si man dama koy xoolee te xamuloo ma dara xamuloo ma dara suma def la ngay may waaw bi dañu xam mais da may gis may ànd ak ay nit rek nga xeeb ma te nit maanaam nit kenn du ko si doguma la de xam yow wax fan nga nga lépp tudd ak moom waxuma la doguma la de Gaynde Baye Fall bi yow xoolal yow wax nga lépp te maanaam gis nga tey jii nii fii maanaam yow sa lépp dafa nekk fii ci say biir wax maanaam tey jii ñun ñu lay déglu ñëpp maanaam ku si dégg ku nekk rek wax na nee nga sax yow nit maanaam tey jii nii maanaam tey jii bu la meree sax jëmmu nit moo tax mu mere la dëgg la kon tey jii maanaam yow maanaam ñun suñu live bi xam nga lan la moo si gën a war maanaam tey jii képp koo xam ne kuy bëgg si dara da nga nekk si live bi di ko déglu maanaam ñun ñu gën a defaraat suñu toogaay parce que foofu lañ toog ñooy ñan dëgg la xam ñun ñooy ñan parce que ñun bu ñu xamee ñun ñooy ñan rek wallaahi man akama bir na nit mënuñu yàpp si suñu àdduna parce que ñun ay doomu góor lañ ñoo xamante ne dañoo set wicc tey jii nii maanaam lii dafa nekk loo xamante ne nii maanaam tey jii image bii nii ñun war nañ si jàngat bu baax a baax waaye bu ma amoon man dama jàpp ne si dama ko war a tarbiyu xaw ma dégg nga ma keroog de ndox la reeree ndox. waaw non dama ko war a tarbiyu xam lu ma la mooy Yalmin bàyyi ma wàcc abu daw fii di Sénégal émission Yalmin génn leen ci loolu xam dama leen génn leen ci loolu waaw gis nga yow maanaam da ngaa xamul yow yaay kan yow yaa xamul yow yaay kan mais Baye Fall gis nga loolu may def noonu billaay wallaay taalaay xoolal stade su nekkoon kees noonu laay dawee ba kees xam lan moo tax maanaam man dañoo nekkoon ci benn affaire maanaam ñun ñëpp porte drapeau bi moo ñu taxoon a jóg ñun ñoo ngi ci beneen domaine tey ji àdduna du neex mu bañ ñëw takkaat ngemb ne dañuy bëree kon yéen ñu ci nekk ñun leen dong lañ mun du alal bu ñu leen di jox mais soutenir leen parce que gox bi ngeen di porté gox boobu suñu gox la te maanaam Siteu maanaam yow da ngaa nekk mbër mais yoroo jikkooy mbër non non dafa dama dugal la bokk parce que am na loo xamante ne dama la ko wax nee naa la
Siteu dina lakk ñu bëri barke alxuraan. damay taxaw di ko wax Jili Seck ma ne ko dafa toll ay jamono ñu doon xoslu. mu doon dëgër suñu côté Siteu ñëw na suñu kër fekk mu tëdd feebar mu ñëw ne maire ana bàyyi maire bi ne ko sama yaay ne ko sa xarit mu ngi si biir bopp bi de moo ko sonal noonu nga yoroon lak si junni nga yoroon. xoolal lak si junni boobu nag nga ñëw sànni ma ko dama booy fii jënd ci garab rek daw na looy def nii da nga waay jënd ci garab rek daw gëmoon la nga war a jóg wér suba ñu àndaat xam nga gis nga Yalmin man leen rek laa lay wax man aw ma sax lu ma lay conseillé man dama lay dolli ndax maanaam yow amul lu lay conseillé ndax lu la war yëpp yaa ngi ci Siteu yaa ngi jël ay doomi aadama ay xale yu ndaw ay centaine xale di leen jël di leen dugal néegu góor Siteu yaa ngi jël ñu fay la ay millions nga jëndee ko ay jakarta jox ay nit di ut luñ ci am di jox di yóbbu seen kër Siteu jàmm gën ñëpp xam nañ su tawee nu muy mel su tawee nga dem uti ay xola nga dem uti ay machine ñëw pourtant loolu ay millions la man te waxuma sax waxu Fodé du ma ko wax ndax yow yaay Fodé mooy yow loolu du ma ko wax Seck dugg na Seck njool mi voilà kon yow man Siteu leen rek laa lay wax message bii ngay lancé yaa ngi ci mais continuer di lancer message yooyu uuf say rax parce que fii nga toll di nga dégg lu nekk nag mais nangul ne yow yaay la moo tax dara kondiwu ma voilà xam naa ne man samay rakk gëm naa ne respecté nañ ma te saa yu ma gisante ak ñoom dafa am benn kanam buñ may xool man ma leen di xool kon man du ma basé wu ci ay waxi doomu aadama man du ma xam lu ma la gis nga dafa am benn affaire boo xamante ne dama ko gis mooy att bi sama yaay def yaa ngi dégg dem bu mu dem kër ñoom Balla Gaye waaw léegi man dëggalu ma la man sama diggante ak Mama Lamine man li ma ci gën a métti xam nga la moo ma ci gënoon a métti man sama yaay nu mu xam sama diggante man ak Mama Lamine ni ñu mel maanaam bi problème bi amee sama yaay feebar bu mu feebar ak nu mu li jóge si moom man loolu rek moom a métti woon te tey sama yaay bu mu mënee moom Mama Lamine ak lu ñu mën a waxante dem ba foofu man dama gëm ne sama yaay tey war na mën a moom tamit xam lu ma la bàyyi lépp moom tamit war a demaat ku mel ne Mama Lamine xëccaat ko mu ñëwaat si ñun est-ce que dégg nga ma allahu akbar yu bari la fi xewoon foo ma dégg li ma la est-ce que dégg nga parce que man chaque jour bu ma xalaatee sama diggante ak Mama Lamine ba sañu ma ànd ak moom sax su ma xalaatee sama yaay kese parce que sama yaay xam na la loolu am mu feebar si feebar boo xamante ne xam lu ma la ndax xolam bu métti est-ce que dégg nga ma man yooyu moo may tuusee yooyu parce que xam lu ma la man bu dee man ak man kese njaay dara méttiwuma sama live dara mënuma métti man njaay boo gisee ay xarit si du ma ko bëgg a uti parce que fi ma toll bëgguma amaat beneen dara lu ma bett sama dund xaw ma dégg nga ma moo tax muy bëgg a jàpp samay xaritu démb jàppante ak ñoom téye leen ñu xam lu ma la ak nu ñu mel ñoom laa gën a bëgg ak image bu ñu yor ñoom laa bëgg xaw ma dégg lu ma la ok ak lu mun a ñëw nag si àdduna mais xam nga ànd ak ki nga ànd nga war a xam ne yow kii nga war a àndal nga ànd ak moom dafa neex man dama gëm ne Mama Lamine mënu ma ko sànni parce que tey mënu maa jàpp fu mu nekk seexam ma jàpp ko Sirif bu ñëwoon léegi fu ma nekk mu nekk fa Sirif ba fay woo man damaa mën a ànd ak kooku di bàyyi kii lu nekk xaw ma dégg ma mais tey maanaam àdduna dafa nekk loo xamante ne nit mënoo mënti waaw nit ñëpp dañoo war a ànd parce que lu tax ñu war a ànd mooy àdduna li tax nit di daw dara da ko jarul xaw ma dégg nga du alal bi da ngay yor lu dul jeex te teewul da ngay feebar da ngay am lu dul jeex te teewul da ngay am xol bu métti lu métti si doomu aadama est-ce que dégg nga non bu baax de mais barke ñu ñooy ànd si lépp